defee jëlee la ci buñ la yërëmul bàyyi la nga wécce noonu daal di dox leen jublu ci li ma leen wax nee leen ku ci feeñ da nga feeñ ba faw waaye ku ci nëpp mooy sa nëpp ba faw. bañ génnee maam Thierno di leen lu mu wax yàlla ko wax nañ xool lu mu ciy jublu ñu daal di daje waxtaan dem ci kër sëñ Moussa ji nga xamante ne nii mi ngi fi mu toll nii ci loxoy sëñ Moussa Mohamed fa lañ dem ñu toog fa woo yi seen benn xaritu tubaab boo xamante ne bari na ci ay liggéey yu mu leen doon jàppale ñu wax mu sell la comptoir commercial moral prom foofu la doon liggéey waaye bari na ay yitte yoo xamante ne ni buñ ko daan am dana leen jàppale bañ dikkee ñu expliqué mu ni leen day liggéey boobu ngeen wax moom ñu koy liggéey xam naa ne ay tubaab la ñu doon soofu la ñuy jóge loolu faw ñu ni ko léegi kon yitte jooju bàyyi nañ ko suñu loxo sa loxo pour nga lijjanti ni ba tubaab yooyu nu ñuy def ba toog ak ñoom mu seetlalal wax ak ñoom ñu ñëw njaareel ñu bokk toog ñu expliqué leen ñu ne leen loolu di doj yi koy liggéey moom amul ci seen gox bi faaw Ndakaaru lay jóge loola di jafe-jafe bu yaatoo yaatu bi loolu amee maam Thierno woo Cheikh Mouhamadul Fadal Fall maa jox nettali na ko nee na sëñ Fallu moo ma nettali boppam ni ma sëñ bi amoon nay waxtanloo ñi ko ñooñee nag doon waxtanlooy sëñ bi jamono booba man agguma ci ñoom nee na mbiru jumaa ji bàyyi Thierno moo ma ci boole moo ma woolu wax ma yittey sëriñ bi nee na ba ma ko nettalee ba pare am taalibe sëñ Daam Abdourahmane Lo bu sant Sàmb loolu la Fall Madior wax nee na bi ko sëñ Fallu nettalee dañu ko waa ji Sàmb la sant waaye waxu ko turu kooku moo ni leen ci wetu ndox gis naa fa ay xeer yu sex ci biiru sexaw def ay këll nee na sëñ Fallu wax na ma ne ma sëñ Daam ab sëñ Maam Thierno wax ma ne ma da ngay ànd ak kooku nga dem seeti fa jooy su ko defee ñu indi ko tubaab yi dama ko dikk ñu jox leen ko ba xam nu muy def ak liggéey sëñ Fallu ne nu gont ànd ak kooku dem fanaani Tuuba mais bañ xëyee ñu takk aw fas moom mu takk aw fas ñu jiitlante dem doom bañ demee nee na mu wàcc yeewu fas wi wër waa ji wan ko këll yi muy wax doj yi ak yaatuwaay bi muy àll bu yaatu taras te doon xeeri kese sëñ Fallu ne na mu wut bant bu dëgër di àkkati ca xeeri di takk ci sama kaal di àkkati ba mat ab ëmb ma togg ko ci fas wa andi ko bi ma dikkee jox ko Baye Thierno Baye Thierno ne nañ ko teg ba tubaab yi dema ko dikk buñ dikkee danañ ko xool ba xam mais bi tubaab yi ñëwee xool ko daal ne waaw kay xeer yi moom lañ soxla bu fekkee yi am na fa moom du jar ñuy dem Dakar yi xeer dana baax léegi xeer yi fu mu am ñu ne ko ca ndog maam Thierno daal di joxe ndigal ci turu sëriñ bi nii taalibe yépp nañ dem ca carrière ba yàlla ji ay xeer indi Touba sëñ Fallu ne fa ñu waxoon ni nañ fa wàcce xeer yi ëmb boobee ma ëmboon ba ma jaaree Touba fa laa ko sotti continuer dem dindi ñaari daara laa amoon mu rocc ci jenn daara ja ndax booba dañoo toll ci déqi yóbbu ndox ca carrière moo tax mu naan xeer wu jëkk woo mën a ndax wane ne ko xeer wu mën a ñëw sama xeer yooyu ca kaw nga ko sotti moo tax wax doo xeer yu jëkk ya mën a bu mujj yi moom kenn nattuliwu ko moom kon waxut ci naan ma fondation jumaa ji wala dara xeer woowee la wax ni man a ndax fa ma ko sotti waneen xeer wu ñëw fa nga ko fekk mag ñi continuer dem ca liggéey yàlla jëm xeer yi maam Thierno ñëw Touba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci weeru safar ci 1927 guddi gàmmu la mag ñi tàmbali di roñ xeer ya sëñ Cheikh Mbacke mos nay laaj Baye Gallo naa ko ndax xam nga fu ma jëkk gisante ak yow Baye Gallo ne ko man fàttaliwu ko mu ne ko bi sëñ Tuubaa jëkkee joxe ndigalul ñu yanu ñu xeer ya ndox booba laa la jëkk gis nga yanu xeer yi jiitu ma topp yanu topp ci sa gannaaw mag ñu foofa lañ tàmbalee
di yàllu xeer di indi bi waxoon ko ni ko jumaa ji nga bëgg ci dimension bi nga ko bëgg faw ñu ubbi compte dajale xaalis tubaab xamut tool bu ñuy baytu ñoragut xamut àllarba ju ñuy dajale lim xam mooy da ngay dajale xaalis ñu tàmbali liggéey bu jeexee ñu taxaw boo dajale waat ñu tàmbali sëriñ bi fekk maam Thierno ñëwoon na fa ca déwén sa joxoon ko ñaar fukki junni ak juróom-ñett sëriñ bi dénkoon ko soxna suñuy wax Awa Sarr ci bëkk néegi Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi la bokkoon yoroon na bunt boo xam ne léeg-léeg nit ñi daan nañ fa dox di dem ci sëñ bi ñu daana àggale nit ci sëñ bi moom la soxna soo see la sëriñ bi woo ni ko indil ma loolu ma la dénkoon mu indi ko sëriñ bi wàññi ko muy ñaar fukki junni ak juróom-ñett sëñ bi ni kon bépp taalibe bu aju ci moom na joxe ñaar fukki junni ak juróom-ñett dégg ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett daal ni képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawar daal ni ku ko mënta joxe ku yor sa kilifteef na la ko joxe maam Thierno ni ko mënees na koo yaatal sëñ bi ni ko ba kilikoor man na fa àgg ni ko am compte ñu ca bañ a bokk ñoo xamante ni mën nañoo bañ a joxe mooy waa Tuubaa ndax ñoo ma dëkkal ci sama dëkk bi ñooñu rek la sëñ bi ni woon mën nañ caa bañ a waaye ñëpp la ko laaj ñu dajale ci 5 millions ci jamono jooju def ko ci banque Afrique occidentale ci le 30 août 1926 sëñ bi am autorisation ci le 30 avril 1926 la am autorisation ci tabax jumaay Tuuba liggéey bi tàmbali ñu jox ko benn administrateur civil bu cercle de Thiès te retraité ñu koy wax tëlëri mu ànd ko beneen waaye bu ñuy wax Artel Bérard nekkoon trésor bu Mbàkke retraité ñoom ñaar ñëpp kenn xamu ci dara ci wàllu maçonnerie ay njublañ lañ ay tiriyaa lañ yoo xamante ne ni lekk alali murit yi moom lañ bëgg a sukkandiku waaye liñ ni moom la ñuy def mënuñu ci dara ay njooj daal nag daal di tàmbali xew ca xaalis ba muy tëlëri jot a jàll 1,5 5% yoo xamante ne ay àqam ak yelleefam ci ay déplacement yu muy def ay étude technique yu muy def tibb suuf si xool léeg-léeg mu ñëw xool ndox mi léeg-léeg mu jógee fi dem Touba xool barab bi étudier ci yooyu la sukkandiku ba lekk 1,5 million ñu gis ni li ñu bëgg fii moom seen xaalis dafiy jeexe waaye du fi sottee belees itam xam ni kii ab trian la te moom it am na lu mu seqoon ak sëñ bi ba pare itam moo wuutu nguuru France ci Sénégal kon wër tax xalaat alal yu murit yi di yàqu ak kóllëre gi séq diggam ak sëñ Tuubaa ñu dugg ci muy coow la leen coow la ca des mooy ñàkk déggoo diggu gu amoon ci biir yoon wi kilifa yi seen bopp ñàkk déggoo gu am seen biir tax na am na ay coow yu sew yooyu am ci biir waaye loolu lépp teewutoon ñuy liggéey nañ ci fukki weer yoo xamante ne nii ci gas ay pax ak samp ay deel ak roñi carrière bi indi ci lañ tolloon loolu nag ñu ngi ko doon xiblaal ci diggante jullikaayu ayit bi jëm barabu soxna May jàpp barabu sëñ Issa Diagne bi mag ñu ne la fa desoon ci ciment foofa la tawte bu ñu gasee danañ ko sëñ foofu lañ programme woon ngir def fi jumaa ji bañ demee ba ci la 4 avril 1927 tubaab yi suspendre autorisation bi ñu mayoon suñu tubaab xamal ni léegi liggéey jumaa mënatu la am il faut ñu xaar ndax coow yooyu yi nga xamante ni nii moo ci jóge sëriñ bi itam woo maam Thierno ni kon na teewi kilifa yi ñu dellu te néggandi ko ba ci kanam ci jamono yooyu sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ni sëñ Moussa ci boppam moo ma nettali li ma toog naag sëñ Tuubaa benn jataay nee na maag moom képp yàlla di sunu ñetteel nee na sëñ Tuubaa wax ma ni ma Mouhamadou Moustapha ma ni ko Mbàkke mu ma jumaa ji ja ca Tuubaa na ci sa loxo damm sama loxo damm na ci ni ko Modou Moustapha mu ko Mbàkke mu ne ko lépp luy tax jumaa ji am nga ci ndigal nee na keroog la ma wax ni ma it defal naa la sam xel muy sa ndigal lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am jotut nga ma ciy tàmm
nee na keroog it la ma wax ne ma isa ay xasat ko xuróobul ayda fa nabbih la amira su ma nam loolu aw bayit la woo xamante ne nii benn buur moo ko daan tagge benn général bu ñu wax amir tar bu jàmbaare bu am efficacité boo xamante buuram da koo wóolu ba ni boo tëddee ba guddi say noonu yee la nee na pëkk amir ba mu dégg gur bi nga dem tëri te xam ne la ca war amir dana ko def nee na keroog la ma Sëñ Tuubaa ni ma yowee sama ma amir